dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani di yéeni kaay xëyandoo naka tàmbale ko Walf Quotidien moom dikkaat na rek ci njëgu dund gu cher gi nga xamante ni ci moom la Sénégal jamono ji yéeni kaay bi nag bu yëboo nag ngeen jafandiwaat bu baax a baax ndax boobu ak léegi nag wàccaay bañ cay jël nag yeggseegu nag ci buudi tunnel maanaam nag njëgu dund googu nag bu yëboo ñu xam ne nag saafara amagul ci nag ndax yéeni kaay bi nee na nag booba ak léegi ñu ngi ciy waxtaani waaye nag ba saa si tembe dara soppeekul li soppeekul kay Le Soleil yéeni kaay dikkaat na ci maanaam ñi nga xamante ni itam ñu di nappkat yi jamono ji am jafe-jafe bu baax a baax ndax ci jamono ji moom jën manqué na waaye itam surveillance bi nga xamante ni moom la ñu amal ci côté naka loolee tax naka ba acteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum googee naka di napp gi ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu métti métti waaye loolu te wax ci wàllum njàng meeg njàngale mi Sud Quotidien ci la xëy ne naka ubbi tey jàng tey encore à l'épreuve ñoo nga ca ba léegi nag waaye bu saa si tembe loolee mun a gudde effectif loolee nag bokk na ci la ko waral moo di ñàkkum enseignant école indonde yi nag hausse des prix jafe-jafe yooyu nga xamante ni gàllankoor na bu baax a baax askan wi loolee nag tax yéenekaay bi ne ubbi tey jàng tey moom dañuy sonn rek waaye du am nag déficit jëm ci 45 000 enseignants yi nga xamante wax nañ ko ministre de l'éducation moom dal dina koy weddi ba mu set wecc ne loolee moom ay waxu ko daanu ko saret la waaye nag amul dara loo xamante ni ci manqué na ci wàllum jàngalekat yi Le Quotidien yéenekaay dikkaat ba tey ci njàng meeg njàngale mi ak changement de tête nag ci CUSEMS ak SAEMS yéenekaay bi ne nouveau cycle à l'école ndax gannaaw ñaari mandat yoo xamante ni def nañ ko Abdoulaye Ndoye ak Saourou Sène ñoom ñëpp naka wutu nañ leen Ndongo Sarr ak El Hadji Malick Youm ñoo leen wutu ci yéenekaay bi nag moo ngi ñuy présenté ñi nga xamante ni ñoo wutu ñaar ñooñu naka nekkoon naka ci boppu kuréel yu mag yooyu naka di bootoon ay jàngalekat yéenekaay bi nag ñoo ngi leen di xaar ndax lañ leen di doyee naka daanu ko mën a motal lum ci doon lu naka yéenekaay bi ne naka ñoom ñooñu naka tab nañ leen yees naka ngir ñu jiite ñaari kuréel yu mag yooyee enquête yéenekaay moom ci wàllum politique la xëy ak parti démocratique sénégalais bu Abdoulaye Wade le vieux malaise la ko tuddee ndax ci biir yéenekaay bi nag enquête yéenekaay moo ngi naan ñi ànd ak ñi àndu nag amnistie Karim Wade nag daanaka ñoom ñëpp naka ku nekk yaa ngi defal sa bopp kàddu comité directeur naka nee na moom fi mu ne nii dina réunir ngir rek xawal naka départ Oumar Sarr yéenekaay bi naka kii di Ngouda Ndiomb naka moom dal dina see indi ay leeral yu bëree bëri naka moom naka benn la ci membre commission communication Les Échos dikkaat ci leneen te moo di Ousmane Sonko naka moo ngay menacé ay collaborateur am maire bu Ziguinchor nag ni ki dem mu doon addu ne nag agent képp koo xamante ni da ngaa dal dee détourné même bu fekkente ni sax 50 000 la bu yeboo na nga xamante ni si daan yóbbu ci yoon jéem la lijjanti say mbir Ousmane Sonko moo addu ni ki dem foofee te diwaanu Ziguinchor Les Échos yéenekaay la ñuy desandi ba léegi naka jàppale naka mbiru Sitor Ndour bi nga xamante ni dañ ko doon jiñ viol ni ki alxames ji naka dana xam ay ëllëgam naka fan lay mujjee ndax dañ koy bàyyi ndax dañ koy yóbbu ci kaso bi chambre d'accusation bi naka moo daal di enrôler dossier boobu naka ci ni mu gën a gaawee tribune yéenekaay moom dikkaat ci li nga xamante ni si moo di mbirum Karim Wade moom mi nga xamante ni si amnistie lañ ko bëgg a def waaye nag moom nangul de te moom ngay menacé nag ni boo moytu naka mun na quitter parti démocratique sénégalais ndax la mu ko bëgg a def loolu naka daanaka moom bugg ko bu yóbboo rek ñu bàyyi ko te xooli leneen l'évidence yéenekaay dikkaat ci li nga xamante ni si moo di mbirum Mimi Touré naka jeunesse républicaine moom ñoo ngay sàkku ci Mimi rek mu arrêté li nga xamante ni si moo di victimisation bi waaye itam mu fexe rek bu mandat bi nga xamante ni si am na ko ci assemblée nationale mu delloo leen ko ndax moomu ko réew mi quotidien dikkaat ci leneen te moo di agression yi nga xamante ni daanaka naka moo ngi ne cobbooy ci biir réew mi ba tax nag kenn nelawatul ba yàndoo yéenekaay bi ne suñu société bi naka bo saa si tembe boo ñu xëy rek dafay gën a violente loolee tax naka mu ëlëm lool ci jamono ji ndax faat gi ak rey gi naka bëri na lool agression bi ba tax na naka kenn amatul kaaraange boo xamante ni si am nga ko ci biir réew mi ba génn sax daanaka dafa mujjee te yéenekaay bi ne naka fa mu toll nag fi mu toll naka buñ ci waxul nag mun naa ëppi loxo ba tey ci mbirum Khaliphone Sall naka jàpp leen day desandi ci kaso gi ba juróom benn fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal ngir rek mu leeral ay mbiram naka ci diggante bi nga xamante ni moom lañ ko doon toppee moo di wàllum viol biñ ko jiiñ moom Khaliphone Sall ci Sénégal chaque jour ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg